mu ni bokkaale mooy nit ki jël kudul sun borom def ko ndend yàlla wala moroomam wala luñ ni yàllaa ko moom nga moomale ko wala sañ-sañab suñu borom nga jox ko wala luñ naan lii kat yàlla rek ko mën nga di bay diw mën na ko déedéet. lépp luñ naan yàlla moo ko man ak moo ko moom moo ko sañ ak moo ko am nit ki lu mu baax baax dafa am fu mbaaxam mën a yem. malaaka yi sax am na fu ñu yem de ba jibril gungee yonent bi ba ca kaw dañu ko wa ma minna illa lahu maqamun maalum te suratu safat man kat fii laa mën a yem kat yonent bi mu ne ko lu tax dooma gunge ba ma ak suñu borom mu ne ko ma minna illa lahu maqamun maalum ku ne da nga am place boo war a yem. suñu borom ñuqi Muhammad mu gën a yéeg ca kaw summa danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayn mu yegg fa mu yegg. kon mbokk jullit mooy nit ki su jaaxlee xelam dem ci ab nit xaaral ma dem ci diw xaaral ma dem ci nangam diw kay moom nangam diw mooy faj aajo yi loolu ëpp naa wax kuy faj aajo amut suñu borom rek kay faj aajo wallahi fajkatu aajo suñu borom la kese moom rek moo yor kun fa yakun amul keneen ku ko yore ak kuñ ko mën a waxal ku ne bu fekkee kookaa ko waxal boppam dafa juum su fekkee dañ ko waxal dañ koo tooñ waaye kaw suuf amul ku ci am kun fa yakun déedéet yonente bi sax amu ko sallallahu alayhi wa sallam loolu njuumte la. léeg-léeg dañuy faral di ëppal te duñ ko yëg te ëppal baaxul ëppal mooy nga solal nit ki mbub mu ko ëpp te mbub mu ëpp boo ko solal dootul rafetati kon dañuy nit jël yëf yi di kenn ku nekk ñu joxal la nga tollool dëgg la nit ku baax am na borom xam-xam am na nitu yàlla am na nit ku sell am na jaamukatu yàlla am na ku yàlla defal ay may am na yooyu kenn weddiwu ko waaye nag yii yàlla moom dees na ko sàmm ba kenn du ko jox ko dul suñu borom. yaakaar dimbali ko xittali ko muslu mooy kun fayakun mooy dogal mooy taw mooy xittali léeg-léeg nga dégg sa ko ne diw moom jaam ñi xoolal loolu jaam yi bañ fiy nekk diw moomu nekk gu fi ak lu mu baax baax jaam yi yàlla moo leen moom subhanahu wa taala même bu moomee jaam nit ñi dañuy wax loo xamante ni war nañoo xam ne sax xel danguwu ko ndax bu moomee jaam yii moomu jaam yee ndax am na ñoo xam ne toppuñu kooka keneen lañ topp kon jaam yi kenn leen moom muy suñu borom yooyu ay xeeti njuumte la yu ëpp yoo xam ne ku koy wax na ko bàyyi te nga xam ne li ngay wax musiba la wala boog mbir moo xam ne yàlla rek moo ko man nga di ko diis doomu aadama man ka dama am problème mu 1000 francs dimbali ma ci loolu taxul ñuy wax ndimbal parce que loolu nit mën na ko li ñuy wax kay man kat sama soxna si kat ab diire ngi nii ba ma ko takkee léegi man dafa fukki at ak nangam amul doom ñëw fekk borom baameel dinaa ko dama bëgg nga xettali ma ci loolu musiba juree la kooku mënul dara in tad'uukum gis nga boo ko wooyee la yasma'u du'aakum moo tax alquran mbokk yi ñàkk ko jàng dafa wóorul fi ne lii lépp suñu borom wax na ko in tad'uukum boo leen wooyee la yasma'u du'aakum duñ la dégg walaw sami'u même buñ la déggee sax mastajaabu lakum duñ la wuyu wa yawma alqiyamati bu ngeen ñëwee yawma alqiyama nag yakfuruuna bi shirkikum li ngeen leen doon jiiñ dañ koy weddi ne duma ko nga ni mu ne wala yunabbi'uka mithlu xabir alaxira kay la fa xew kenn du la ko nettali ba mel ni suñu borom lim lay wax wala boog ñu jël kooku mbir yi nga xamante ni mbiri kumpa la ñu jàpp ne moom xam na ko ba ca des nag mooy bokkaale yàlla bu ndaw te ngistal moo ci jiitu ngistal mooy ngay def wala ngay wax ngir nit ñi gis la waaye yàlla taxul nee na nag bokk na ci mooy ngay giñ ci ko dut suñu borom mbokk jullit yi giñ ci yàlla lañ koy def kenn du giñ ci yonent bi la sallallahu alayhi wasallam yaakaar na ne jullit ñi ñëpp dëppoo nañ ci ni personnalité yëpp yonent bi ci gën a fort foofu moom alhamdulilah defe naa dëppoo nañ ci waaye yonent bi kenn du giñ ci moom yonent bi kenn du giñ ci moom yone woon Omar dane giñ naa ci sama géñ ak bàyyi mu ne ko déedéet man kaana xaalifan falyaxlif billah aw yasmut kuy giñ giñal ci yàlla giñ naa ci sëñ diw ak giñ naa ci bàyyi diw ak giñ naa ci nangam ak giñ naa ci sama géej ak bàyyi ak giñ naa yooyu yépp yonent bi da koy tere sallallahu alayhi wa sallam parce que ngiñ mooy lan su ma nee lii portable la fekk nit ñi gëmuñ ni portable la amaana xëy na am na lu tax gëmuñu ko pour mu mën a justifier ni lii portable la faaw ma indi benn affaire bu rëy boo xam ne su ma ko indi moom lii moo gën a rëy luy rëy pour nga nangu ni lii portable la ma gestu xool gisuma ko gën a rëy yàlla ma ni billahi ngir nga xam ni diggante moom doxaluma fi kenn yàlla rek laa fi doxal place bii mbokk yi dafa fort yàlla rek lañ fa war di teg kon mbokk jullit ñu xam ni bokkaale yàlla ngoog ci xutba yi di ñëw insha allah ak yenn ci yi nga xam mooy nawaqidu tawxid yi c'est comme soo amee pas-pas ba pare boo ko defee mën naa yàq sa pas-pas te loolu yàlla na suñu borom booleen ci musal ñëpp mbooloo moom nga xamante ni borom bi moom la boole ci asxaabul yamin nga xam ne ñooy tàbbi àjjana yàlla na suñu borom defal nu ko bu ñu génn àddina mukk nag nu nag sunuy bokk lu dul yàlla dimbale ñu bañ am qalbu salim xol bu set wécc nga xam ne jox na yàlla gëdd ba mu ko war a jox rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك اللهم إنا نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل ونعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد